tasawudu sixaar tasawudu sixaar yooyu yëpp nga xam ne sëriñ Maam Mor Sali daan na ko jàngal ñenn ci ak njabootam. kon su ko defee sëñ Xaadim ginnaaw sëriñ bi mu jàngee ba ñëwaat ci daara ji ñëwaat ak fi nga xam te ne moo di daaray waajuram mu góor Maam Mor Sali nekkoon fa comme ab jàngalekat di jàngale lan mooy li nga xam te ne moom maanaam taxawaay bi sëriñ bi am bi nga xam te ne waajuram mu góor làqu na muy Maam Mor Sali ak xew-xew yi nga xam te ne amoon na ci biir làqu waajuram moom di Maam Mor Sali. jërëjëf sëñ Modou ñu ngi lay ziyaaraat bu baax di la jaajëfalaat tamit ci laaj bu am solo boobu. kon sëñ bi comme ni ma leen ko waxee rek gi nga xamee ne gane na jamono suñ borom defal ko mu yeewu lool waaye wayjuram bi mu nekk doon tax mënut woon a wone ci boppam dara ba keroog bi wayjuram wàccee ci ama sasin muy 1300 ñu teg ca ab diir sëriñ bi daal di yeesalaat yoonu gaa yu baax ya te mooy yoonu tarbiya ca la waxoon ne amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaasun wa himan ma mafsa wa man araadal xayra fi tilkay daarayni falyalus bi mu ne képp suñ boroom moo ma digal man Cheikh Ahmad Bamba ma woote lu tax may woote ndax man làquwaay laa te wéeruwaay laa mu ne képp koo xam ne nag namm nga aw yiw ci àdduna ak alaaxira ñëwal nga jàpp ci man mu tàmbalee soppi doxaliinu daara ja ci tarbiya ñam fa nekkal bokk na ci sëriñ Adama Guèye sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ sëriñ Masamba Diop Sam sëriñ Daam Abdourahman Lo ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñeneen ñu bari fekk leen fa foofee ca Mbàkke Kajoor ca la loolu amee woon sëriñ bi nag xam ngeen ne daf daa seet ay bërëb yu wuute yu sori dëkk yu mag yi mu def fa ay daara di fa jàngale ku fa ñëw jébbalu soo dee boroom xam-xam mu farale la ci daaray xam-xam yi ngay jàngale soo dee boroom alxuraan mu farale la ci daaray alxuraan yi ngay jàng ak a jàngale soo dee ku tollu ci jàng mu yebal la ci daaray xam-xam yi wala alxuraan nga jàng la nga tollool daan nañu wax moom sëriñ bi naannu wasaytukum yaa jumlata tulaabi bi talabil ilmi mahal aadabi mu ne yéen mboolem taalibe yépp maa ngi leen di dénk ngeen di sàkku xam-xam te di ko boole ak ay teggiin doon na wax ne it kullu muridin bi yeloo sufal yu dim tilaawatan li xayri sikrin xadru sim mu ne képp koo xam ne aju nga ci man maa ngi lay digal ngay jàng alxuraan moom mi nga xam ne mooy ngën gi téere képp koo xam ne nag yii ma wax yépp sa xel mënul woon koo téye sëriñ bi daf lay yóbbu fi daaray liggéey yi ñu tàggat la jàngal la liggéey yépp soo weesoo liggéey wala mënoo ko mu seet lu baax lu am tiyaabo mu farale la caag waaye kenn du toog loxoy kese mukk fa borom Tuuba daana faral di wax naan wa arxabul asiyaa'i lil amwaati raddun ila dunya ma alxayaati walaw suwayatun faqat li yaxmaloo saalihatan tanfa'uhum in xafaloo loolu mu ngi ci masaalikul jinaan li ci sëñ bi jàngale rek mooy ñi nga xam ne tey dañoo tëdd ci seeni bàmmeel buñ leen fëggoon laaj leen lan lañ fa gën a bëgg mooy ñu delloo si waat leen àdduna ngir ñu am lenn luñ fi jëf donte benn saa bu ndaw lay doon loolu moo tax kenn daawut woon toog ci loxoy kese ci kanamu sëriñ bi radiyallahu taala anhu ci biir loole lépp itam nag da ko doon boole ak di tarbiya taalibe yi ci bëggante nekk benn yërëmante suturaalante lu waay yéene boppam yéene ko moroomam lu mu bañal boppam bañal ko moroomam tey dimbalante di wormaalante te bokk ay xol te moom it moo ñaanoon suñu borom ne ko yaa rabbi ij'alil muridina maha fi samlikal hasini wasam laj maha fi hisnikal hasini wasam la aj maha yow suñ borom yàlla na nga ma dajaleel sama taalibe yépp ñoom ñu nekk benn kon loolu mooy li nga xam ne ni la sëñ bi taxawe woon ginnaaw bi waajuram woowu génne àdduna bi mu jógee Mbàkke Kajoor nag ñëw Mbàkke Bawol jóge fa sañc Daaru Salaam ci 1304 ci gàddaay gi nekk fa ba ama wasasin di 1306 mu daal di sañc Touba kon lii lenn la ci taxawaayi sëñ bi ginnaaw bi nga xamee ne waajuram woowu wàcc na liñ ci gën a jàpp ci tënk rek mooy tarbiya daal gi nga xam ne moom la gaa yu baax yi nekke woon moom la yeesal moom Serigne Touba ginnaaw bi waajuram wàccee te loolu it ndigal la loo xam ne mu ngi ko jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye jële ko ci suñu boroom li ma wax léegi mooy ndigalal suñu boroom ri mooy amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaasun wa himan wa mafsa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit feeñu woon ko ne ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat kon jërëjëf sëñ Modou ci laaj bu am solo boobu. jërëjëf sëriñ Xaadim ci leeral yu am solo yooyu macha allah ci ginnaaw làqoog Maam Mor Sali ak tàmbaleeg sëriñ bi li nga xamante ne moo di tarbiya gi te mooy woote gi nga xam ne sëriñ bi woote woon na ko li nga xam ne moom naroon a doxee ak li nga xam ne ñoo di taalibe yi kon su ko defee rek dañuy ñëwaat ci sëriñ Moustapha Ndour
su ko defee mu yëkkatilaat nu li nga xamante moo di xasida su ko defee nu mën a continuer ak Serigne Khadim sëñ Moustapha bismillah. جميع الأسى والخير لليوم دايو وخاني في سنخا هر جل مانه جميع الأسى والخير لليوم دايو أجرني القهار ومن جملة الأداء